dal leen ak jàmm ci ajonews.info ñu indi leen li gën a fës yëglekaay yi coupure courant yi tàmbaleeti na fan yi yëpp Sénégal ci xuyu xamaj la ñu dëkkee l'observateur ni waaye terewul facture courant yi yokk ba jéggi day waa Grand Médine ñoo ko njëkk a joytu waaye loolu léegi mu warngal kàpp réew mi ñenn ñi seeni facture daanaka dañu ko ful juróomi yoon compteur yu bees yi yu ni duppee compteur chinois lañu ko jiiñ waa Sénégal ñoom ni dara waralu ko lu dul tàngaay bu metti bi boole ci ne weer yi ñu jëm ci la yokkute gi gën a fës laas di ñëw di wàññi li fi Macky jot a def ci lu baax ci lu bon ba mu yoree réew mi ba léegi yëglekaay bi ni li fi jot a baax mooy yéen njëg yi wàññeeku luyaas bi mu wàññi te tamit fexe ba gone yi di faju te duñu fay dara waaye nguurug Macky ràññeeku lool ca safaan ba tamit ndaw yi amul liggéey njàng mi ci daaroy kaw yi doxul leneen lu naroon a dugal nguurug Macky ci pax mooy suqaliwaat Sénat bi ñu fi noon munumee Sud Quotidien nee na delloo nañ ca ginnaaw nee nañ sax mësuloo nekk seen xel Jammeh Diouf kenn ci ñuy xelal Macky moo leeral loolu yokk ci ne kuréel guy saytu gox-goxaan yi lañ bëgg a tëral ndax seen liggéey gën a gaaw li yeex ba sonal Macky mooy ni liggéey bi soxal nguur gi di doxe maanaam marché public yi Walfadjri ni benn liggéey gaawatul ndax yoon yi ko dee marché public tëral moo gudd Macky Sall ni ñaari université waroon nañ ko tabax waaye boobu ba léegi fondation taxawagul Birahim Seck bu forum civil moom di wax ci le populaire ni mënul ñàkk ndax day dimbali ñi nga xam ne liggéeyu luñ nguur gi bato la Joola ba mu suuxeeg léegi mën na fukki at ak ñaar lu soleil di ko fàttaliku lu jege ñaari junni nit faatu woon nañ ca 26 septembre bii ci la ñu amal màggal ga Macky Sall di fàttaliwaat ndimbal gi mu fas yéene jox doom ñi fi bàyyeeku ak ñi muccoon ci jiyee jooju ñi yëngu ci wàllu tabax fii ci Sénégal di architecte yi ñaaloon nañu joxaloonu Sénégal ci marché bi mu jox doomu Maroc yi Fodé Diouf ak ñi ñooñam bi naqarlu ni Macky Sall ñàkk farataale doomu réew mi la tribune di ci doole yeesalaat gi ñu war a yeesalaat building administratif te ñaar fukki milliards ak benn war cee dem ñu koy méngale fukki tabax yeeg juróom-ñaari nguur gi sumb ak marocain ñu ne xaalis boobu jëm ci building administratif bari na loolu fondation Marième Faye Sall bii di servir le Sénégal tamit joxoon nañ ko baaraamu tuumaal ni marocain yi xaalis bu bari lañ fay tuur lépp ngir jabari président bi jox leen ci marché yi la tribune di yokk ni weeru octobre bi ñu jëm dina métti lool ci néew doole yi tabaski gi ubbitam école bi ak facture courant yi yokk te teew bàyyi jomal na loolu borom kër yi ñàkkum xaalis wala ñàkk baale tax na mbirum doy waar xewe fële ca Rufisque ab imam moo fa jam am nayu moom ba pare ngàdd ko yett ñaat téeméer moo leen boolee gannaaw ba ñu fasee ab sëy ba noppi loolu métti imam bi ba mu dekkal jihaad ci wàllu tàggat yaram gaynde Sénégal ñoom ñu ngi waajal ñaari jongante yi ñu war amal ak Tunisie ci weeru octobre bi la tribune ni moom daanaka final la ndax ñaari équipe yi ñoo nekk ci bopp groupe bi waaye entraîneur bii di Alain Giresse gisewu ko noonu Cheikh Kouyaté ak Salif Sané ñoom duñu bokk ci jongante yooyu lii moo gënoon fës ci yëglekaay yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ajonews.info di leen jox dig jaje suba inshallah